أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة الشيخ اهدرنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax mbokki ahlul hadis di leen ziyaara di jéggalu bu baax a baax audio bi ma nar a tontu tey muy benn nakira bu ñuy wax Serigne Samb bokk ci wahabiste yi audio bi dugal nañ ko fi depuis 10 heures ci suba ma amoon journée bu xaw a chargé bon yàgg na di wax nag di jëmale ci man tontuwuma ko yàgg na di wax jëmale ci man tontuwuma ko parce que man loolu mooy sama aada du ne nit dafay wax première fois rek ma tëb tontu ko xaaliban damay jéem a tànqamlu nit tànqamlu boobu mën na nekk ngir utal ko ngànt mën na nekk ngir may ko porte de sortie mën na nekk ne peut-être dafa dina comprendre ci kanam noonu laay doxalee ak ñoom ba bu ma demee nag ba gis ne insisté na ma ëlbati ko tontu bu ko jaree aussi ma tëggal ko ay jàngi dof mu jaaree fa noppi ba yow mu tanaadi te noonu laa def ak ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di wax yaa laytanii kuntu turaaban seen waaja ñuy wax Alpha ak seen waaja ñuy wax ñoom Murtada ak ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom ba mu jógee fii ut si ma dañoo foogoon ne yowmal xiyaam moom mooy taxaw ratatatatat ba ma ëlbatikoo jàkkaarloog ñoom tey jii ñu ngi ne ñoom ñooy làqatu di ma fi embargo di kii donc ragal naa ne kii tamit bu ma jàmmaarloog moom dana mujj foofu waaye dinaa wax tey duut pour tontante ak moom waaye pour leeral parce que dafa jug pour lëntal bu ma leeralee ba pare nag képp kum doy bismillah képp kum doyut falillahi alhamdu li may wax nii sama gëm-gëm la te lépp lu ci nekk dinaa teg sama baaraam fa nga xamante ne foofu laa ko jëlee ak li nga xamante ne moo tax ma gëm ko alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne yàlla daf maa bind ma nekk nit koo xamante ne ni aw ma taassub ci dara te loolu dama koy sante yàlla sante ko samay waajur sante ko samay sëriñ ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma yar ci loolu jàngal ma ko maanaam lu ma yàgg-yàgg ci mbir lu ma sax ci mbir bis bu ma dalil wanee lu wuuteeg loolu du ma naatable du ma xaar seconde ci bàyyi ko fa dem ci li ma dalil jox loolu nag du loo xamante ne ku nekk la ko yàlla xéewalee waaye dama ciy sant yàlla bu baax a baax awalan li waral loolu mooy dama juddu yaru màgg ci keppaaru sëriñ bu tudd Baye Niass Cheikh Ibrahim ibnu Alhaaji Abdullahi Niass at Tijaani mu nekk Maliki nekk Tijaani nekk Ashari nekk Suufi ma gis ne ci Maliki ya gim nekk dalil léeg-léeg mu won ko dara mu wuuteeg mazhabu Malik def la ko dalilam may mën naa cee joxe ay exemple ci Tijaani gim nekk mu juddu fekk papaam am nu muy doxalee ci lenn ñi ne Cheikhu Tijaan noonu la daan doxalee dalilam may ko lu wuuteeg loolu mu topp loolu bàyyi fa li papaam doon def parce que bañ ko laajee nee na papaam du wut sëriñu diine maanaam yàlla yónniwut papaam ci moom man nag tarbiye boobu laa jëlee ci moom ci wàllu suluk mu bindal ñu ci téeram bi tudd Jawahir Rasail ci lettre numéro 3 bi mu waxee wax ju gudd ci biir wax ji mu ne fali yarxal ila cheikhan ala minni maqaman maanaa taalibe boo xamante ne dajee nga ak man ba say mbir lënt ma maanaam nga gis ne mënatuma ci yow dara jox naa la liberté nga dem uti beneen sëriñ bu ma gën a kawe maqaamam kon gis nga ne kii sëriñ la boo xamante ne boo yaroo ci kanafam yaroo ci ay mbindam mënoo am taassub lépp lu la dalil jox rek waye di tashiru ila dalil wa muhjati wala da ngay nekk nahnu atbaau dalil aynama maala dalilu namil waa ji di sëriñ Samb am na lu ma tuumaal dinaa bés audioom mu ànd ak sama wax ngir ëllëg bu ma taxawee ci kanamu yàlla mu bañ a wax ne soppil naa ko dara ci waxam bëgg naa ñi déglu ko ba pare buñ paree ñu continuer moo xam ne dama cee amat ma bëgg boo ci amee tontu nga andil ma ko boo ci amul tontu it nga yóbbul ma ko ci sa gaay yi ñu andil ma ci tontu
ndax dama seetlu muy Baye Niass ak mbooloo mi topp ci gannaawam di ko tàccu am ci ay mbir yu ma jaaxal. Mame Cheikh Mbacké dafa créé ab groupe tuddee ko AIS nag moom wax na neey am na lu muy tekki waaye man ni ma ko gisee mooy rek li ma ca waxoon mooy ànd indi saytaane. waaw ci premier mihwaru waxam bi daf ne Baye Niass ak ñi topp ci kawam di ko tàccu ma bëgg ñëpp seede ma man waxuma kenn mu topp sama kaw wutuma kenn ku topp sama kaw ñaanuma kenn topp sama kaw te ba léegi nii man kenn maa dëkk amul kenn kuy ñëw sama buntu kër di farang amul kenn ku may gis ci mbedd mi di taxaw di ma nuyoo ñaari loxo wala nangam kenn xamul ma je passe inaperçu parce que damaa jàpp ne ba léegi ci toppaate laa tollaguma fuñ may toppee damaa jàpp ne ba léegi ci foral nit ñi seen dàll laa tollaguma fuñ may téyelee samay dàll damaa jàpp ne ba léegi ci déglu boroom xam-xam yi laa tollaguma fuñ may dégloo damaa jàpp ne ba léegi ci tàccu nit ñi laa tollaguma fuñ may tàccoo man kon sama kaala mu ngi sama ndigg ba léegi yeggagut ci bopp bi ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci WhatsApp bi li ñuy def duwul tàccu déedéet duwul topp aveuglément déedéet Baye Niass dafay am ay masala yoo xamante ne daf ci am position pour ou contre mu d'accord ci wala mu bañ ci d'accord mu ñëw leeral lan moo ciy gëm-gëmam ñoom seen gëm-gëm wala xujja yi leen Baye Niass jox bu leen doyee ñi wane ne xujja yi doy na leen waaye taxul kenn ci ñoom nekk taalibeem taxul kenn ci ñoom topp ci kawam taxul kenn ci ñoom xëyal ko wala mu gontal ko lii il faut que ça soit clair ci bopp nit ñi li tax nag ngeen koy répété saa yu ngeen di wax di ko répété ñiy topp Baye Niass ñiy tàccu parce que yéen loolu mooy seen hadaf moo tax yéen da ngeen di ut ñu leen topp da ngeen di ut ñu leen di tàccu te loolu yàgg naa di ko junju nit ñi ñoo ma mëntoon a dégg que ne wahabiste yi dañoo ñëw pour diviser pour mieux régner maanaam xaalif toorof wa fariq tasut dañ lay teree topp Serigne Touba tere laa topp Baye Niass tere laa topp Seydi El Hadji Malick pour enfin nga ñëw topp leen ñoom dañ lay teree dem ci xabru Serigne Touba bi pour nga dem kër Ahmed Lo di farang dañ lay teree dem buntu kër Baye Niass pour nga dem kër Ahmed Lo di farang dañ lay teree toog ci kanamu ñu mel ni ñoom Cheikh Mahi Cissé ñiy wax ngay déglu pour enfin nga dem ci juma Omar Sall bi muy wax ngay déglu maanaam bàyyil sa sëriñ topp sama sëriñ la lii nag bu fekkee am gars yi comprendre wuñ ko man comprendre naa stratégie boobu bu yàgg ñaareel bi mu ne AIS ànd indi seytaane wala tanabazu bil alqab la yonent bi sallallahu alayhi la ñu yàlla waxoon ci alxuraan bii sa lismul fusuq baadal iman aussi ay nit yu sos seen mbir tuddee ko nañ ko tuddee boo ko mënta tuddee nañ ko tuddee mandul moo gën waaye lii nag sa digganteeg yàlla lay dugg ak sa digganteeg sa bàmmeel yàlla daal ak yonent bi li ma xam mooy yonent bi mësta jël nit di ko tuddee tur ngir yejju ko lu dul ne ndigalu yàlla la ci am te li ma xam mooy yéen ñi duuleen ñu ñuy wax yu bay jël nit ku tuddee turam association islamique pour servir le soufisme ngeen di ko changer tur di ko tuddee neneen nu mu leen neexee waaye nag alhamdulillah bi nga xamee ne tur yooyu ngeen koy tuddee zalikum qawlukum bi afwahikum la yéen a koy wax ci seen làmmiñ malaayka yi binduñ ko yàlla considéré wut ko kon amul benn xaraj ñi continuer déglu Serigne Samb. donte sax nangu nañ leen seen tur woowee ngeen wax ne moom lay tekki moom ngeen ci jublu li ngeen di def dafa safaanoo ak tur wi danaa ci ñëw léegi su fekkente ne kii di Baye Niass la moom mbiram leer na ab chia la chia bu ban la mi ngi it ci pas-pasub chia mi ngi def li chia di def ndax chia dafa bokk ci seen pas-pas lu ñuy wax tuqiya mooy gëm dara ba noppi nëbb ko wut foo làqutu fexe ba jàllale la nga gëm fexe ba def ko ca boppi nit ñi moom mi ngi ci loolu Baye Niass moom mi ngi liggéeyam kon kooku moom kenn du ko wax dara mi ngi ci lim gëm waaw lim nekk moom baaxul waaye moom gëm na ko waaye nag su fekkente ne waaw dégg ngeen li mu wax nee na Baye Niass bu fekkee moom la ab chia la chia bu bon la te mu ngi ci lim gëm te mu ngi def li ñuy tuddee taqiya aqida chia la di lay ko moom daf ko
bon ala yetihaal waaye daal li may tax a jël wax ji mooy pour leeral nit ki mënoo kaa gën a xam boppam, surtout nit koo xamante ne mësoo kaa gis, mësoo dëkk ak moom, mësoo fanaan ak moom, mësoo ànd ak moom, nga bëgg a toog palaasu yàlla àtte ne nit sàngam lii la, ba pare teg ci ne loolu noonu sax la ca gën a bon la chia bu bon la. ah rajmul xay bi de wala rajmu bil xay bi de yaakaar naa yàlla aaye woon nañu ko ak ñaaw njortu ci jullit, tëb gis nit rek ne nit ki chii la. waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne chaque jour ma wax ko, man jàpp naa ne am na ay chia yoo xamante ne tey man maa leen gën a xam lan mooy tashayyo, comme ni ma gënee xam wahabiste yi lan mooy wahabisme. kon gisuma lu may dugal ci tashayyo, te li ma teree nekk chii yi yàgg naa di ko wax naa ko waxati ko, du benn du ñaar. masala xam-xam la, te billahi wallahi tallahi masala xam-xam boobu bu amoon konoon du ma xaar kenn naan ma nekkal chii wala bul nekk chii, automatiquement lay defee mazhabu tashayyo. amul kenn ku ma ci ragal, parce que sama bàmmeel man kenn maa fay tëdd, kenn du ma fa fekk. wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. bu may dem ci yàlla du ma ànd ak Xumayni, du ma ànd ak Ibnu Taymiya, du ma ànd ak Seydina Ali, du ma ànd ak Muawiya, du ma ànd ak Cheikhu Tidiane, du ma ànd ak Baye Niass. man kenn maay dem taxaw ci kanamam. donc sama pas-pas bu ma gëm ak ni ma jaamoo yàlla ci sama conviction moo ma fay jëriñ. waaye nag loolu dàquwante wut ak nga am gidd bu lay gidde. looloo tax ba léegi man ma topp Cheikhu Tidiane, topp Baye Niass, ndax yaakaar naa ne ñoom ëllëg bu ma toppee seen yoon yàlla bu leen oowee ba pare dina ma mën a woo. nañ ñëw ci masala xam-xam, lan mooy tashayyo ak lan mooy nekk chii. mbokk yi, tashayyo benn boroom xam-xam bu mag ci lislaam, du ma wax ci sunna wala ci chia, ci lislaam, boo xamante ne ñëpp reconnaître nañ xam-xamam ak may gu ko yàlla may ci fànnam, muy alxaafiz ibnu hajar al asqalaani, di leeka nekkul maasum. moom moo ñu définiral lan mooy tashayyo. mu ngi dund ci 9e siècle. ibnu hajar al asqalaani moo ñu wax ne wa tashayyu mahabbatu aliyin wa taqdimuhu ala sahabati, point à la ligne. maanaam nga nekk chii moom mooy nga bëgg Seydina Ali ba pare nangu ne Seydina Ali am na kenn kum gën ci saxaaba yi, kenn kum gën. maanaam boo gëmee ne Seydina Ali am na kenn kum gën rek yow chii nga. mu ne waaye nag fa man qaddamahu ala abi bakar wa umar, képp nag ku dof-doflu ba jël Seydina Ali, waxuma la nga di ko gënale ci kaw kenn ci saxaaba yi, ay ñoom Muaz ibnu Jabal, ay ñoom Abu Musa al-Ashari de déedéet, boo dof-dofloo ba di ko gënale ci kaw Seydina Babakar, Seydina Omar, fa huwa xaalin fi tashayyu'ihi wa yutlaqu alayhi rafidi. mu ne boobaa nag yow jéggi nga dayoo ci sa tashayyu, sa terrain bi wàcc na raay, te bu boobaa dootuñ la wax chii, rafidi lañ lay wax, maanaam chii bu bon buy dem safara. te rafidi pour ñoom mooy koo xamante ne xabiis la. xabiis boobu noonu mooy koo xamante ne bu duggee ci bàmmeelam dañ ne ay mbaam xuux lañ koy dekkil, dañ ne koo xamante ne moom bu dee rek jënd na bi tiketu safara. loolu mooy définition rafidi pour ñoom. léegi bu fekkee bëgg Seydina Ali ak gënale Seydina Ali ci kaw kenn ci saxaaba yi la, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. képp ku ma di sa sang, képp koo xam ne man Muhammad maa la kawe, aliyu mooy sa sang. kon si yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du ma wax ne gënale la ko ci kaw ñëpp ci saxaaba yi, waaye gënale na ko ci kaw ay saxaaba, moo xam ñu mënti doon, moo xam benn la wala ñaar wala ñett, waaye gënale na ko ci kaw ay saxaaba. benn bu dee ci wàllu bëgg bi la, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci saxiixul buxaari ak saxiixu muslim, la utiyanna raayata gadan rajulan yuhibbu llaha wa rasulahu wa yuhibbuhu llahu wa rasuluhu. ëllëg
dinaa jox raaya gi benn waay boo xam ne bëgg na yàlla ak ab yonentam bëggu ko ba ñu xëyee mu ekkati raaya bi takku ko teg ko ci loxo Seydina Ali ñi xam ne kon moom mooy kam doon wax ne bëgg na yàlla ak ab yonentam bëggu ko. kon gis nga ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam fii moom boole na ñaari sifa yooyu noonu Ibnu Hajar joxe mooy ne bëgg na Seydina Ali ba pare gënale na ko ci kaw ñenn ci saxaaba yi kon yonentu bi sallallahu alayhi wasallam dina nekk chiites ci mafhum bii nii. léegi ndax man bu ma nekkee chiites ci mafhum boobu ndax lu bon laa def ndax benn jullit bu mu mënti doon bu nekkee chiites ci mafhum boobu ndax def na lu bon bal ñàkk a nekk chiites sax ci mafhum boobu mooy dëggi alaku parce que yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ne laa yuhibbuhu illa mu'minun wala yubghiduhu illa munafiq moom Seydina Ali kenn du ko bëgg ku dut ku gëm yàlla kenn du ko bañ ku dut naafiq maanaam Ibnu Hajar al Asqalaani rahimahullah li mu wax ne bëgg Seydina Ali mooy tashayyo yonentu bi contraire na wax jooju nee na déedéet bëgg Seydina Ali du wut tashayyo waaye bëgg Seydina Ali mooy imaan kon léegi ñoom ñaar ala foog am na ku ci wax dëgg am na ku ci wax neen léegi nañ tànn ban la Muhammad ibnu Abdillah rasulullah nee na bëgg Seydina Ali imaan la alxaafis Ibnu Hajar al Asqalaani nee na bëgg Seydina Ali tashayyo la léegi nañ tànn benn tànn sa bu la neex la man nag Cheikh Baye Niass damaa tànn waxu Seydina rasulullah mi wax ne bëgg Seydina Ali imaan la ma jël waxu alxaafis Ibnu Hajar dajale ko ba mu baax sànni ko ci mbalkama parce que yàlla yónniwul ko ci man kum naqadi mu taal gaz toog ci. lii comme première ci wax lan mooy chiites yi ñaare bi buñ ñëwee ci sayyidatuna Fatima soxna Seydina Ali doomi yonentu bëggoon na jëkkëram ba pare doon na ko gënale ci kaw ñenn ci saxaaba yi même bu fekkee gënalewu ko ci kaw saxaaba yi wala gënal na ko ci kaw xaaju saxaaba yi wala ñetti saxaaba waaye daal lu mu dee xam ngeen ne sayyidatuna Fatima gëmutoon ne Seydina Ali moo gën a torox ci saxaaba yi wala moo ci gën a suufe gëmutoon loolu kon ndekete moom tamit boole na ñaari sifa yooyu comme dafay nekk chiites moom tamit ñetteel bi mooy Seydina Hasan ak Seydina Husayn mi nga xam ne yonentu bi wax na ne huma sayyida shababi ahlil janna ñoom ñooy sangi bépp waxambaane buy dugg aljanna ñoom tamit xanaa nag luñ dof bëggoon nañ seen baay bi te xanaa nag luñ dee gëmuñ woon ne seen baay bi moo gën a torox ci saxaaba yi lum dee gëm nañ ne am na ku gën seen am na ku seen baay gën kon ñoom tamit dañuy nekk chiites ci mafhum boobu noonu. lii c'est juste pour vous montrer pour wan leen naka la siyaasa banu umayya yàqee l'islam yàqee xelu jullit bi sous prétexte que ne sunna la ñuy woote fekk juzuru islam maanaam reenu l'islam yi moom la ñuy daggate di ko damm benn par benn yonentu bi wax nangam ñi bind lu wuuteeg loolu ay boroom xam-xam ñëw di ko layal képp ku jàpp ci la yonentu bi waxoon ñi jël benn étiquette ak benn peinture bu ñuul tafal la ko. alhamdulillah ba may commencé wax naa ne aw ma taassub ci dara aw ma kenn ku may topp aveuglément ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam kenn kumoo kumu mën naa jël waxam mën naa koo bàyyee waxam na ma ñëpp déglu dinaa fa yegg Serigne Samb te di ngeen ko dégg nañ koo dégluwaat mu wax. Cheikh Mbacke la ak Mbaboor mi ne ci gannaawam di tàccu Baye Niass ñoom de yett yi benn dal na leen ci yett yi muy bëgg a wax benn dal na leen ci. benn ñàkk xam-xam te mooy réer al jaxlu wala ñàkk yeewu te mooy réer ba noppi defee na da ngaa xam te boobu moo yées mooy jaxlu murakkab wala boobu naafiq ñett yi moom benn ngi ci lu tax ma wax loolu groupe bi dañ ko créé tudde ko AIS ànd indi seytaane wala boog ñoom lañ ci jublu ñoo xam léegi su fekkente ne mag ñi ñoom dañ doon défendre Muawiya di ko tagg di taraddi ci moom maanaam di ko sàkkul ngërëmal yàlla buñ tuddee Muawiya ne radiyallahu anhu loolu leer na nañ ci xilaas saar ci téereb Alaaji Malik mu tudd fa Muawiya tudde ko Mawlaana Muawiya teg ca radiyallahu anhu. ok mbokk yi dégg ngeen li mu wax maa ngi jéggalu ci jël bu gudd boobu ma jël nee na sëñ maam Cheikh Mbacke ak mbooloo mi topp ci ginnaawam nee na benn ci ñett dal na leen mu daal di leen lim di lay ko man ixtiraaman mun ma koo lim ci ñoom
waaye daal li ma waxoon sànq laay tontu ci loolu mooy man Baye Niass ñaanuma kenn topp ma wala kenn tàccu ma li may ñaan daal mooy kenn ku nekk bu Baye Niass di wax jëlal sa bic ak sa feuille yow ak sa conscience bu ma joxee référence bu ma waxee dara ne mi ngi ci téere sàngam noteel référence bi boo paree ubbil téere bi nga xool ko boo ko ci gisee baax na boo ko ci gisut ñëwal nga poñe ma ne ma gisoo ko ci nga bàyyi di ma déglu aussi simple que bonjour leneen lu nit wax amul problème li ci topp mooy nee na Sidil Haaji Malik radiallahu anhu tagg na Muawiya nee na xaw ma Mawlaana Muawiya xaw ma lan li ma doon wax sànq laay waxaat taalibe Sidil Haaji Malik yi nañ ma jéggal Sidil Haaji Malik sama sëriñ la taalibe Sëriñ Tuubaa yi nañ ma jéggal Sëriñ Tuubaa sama sëriñ la taalibe Baye Niass yi nañ ma jéggal Baye Niass sama sëriñ la waaye kenn ci ñoom man Cheikh Baye gëw ma ne maasum la ci ñoom mën naa am ma juum waaye gëw ma ne maasum la Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu bu waxee Mawlaana Muawiya ba pare man ma fekk ci saxiixul Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aw numtati wayha ammaarin taqtuluhu alfi'atu albaaghiyatu yad'uuhum ila aljannati wa yad'uunahu ila annaar ma gis ne Muawiya moomu ak mbooloom ñoo rey Seydina Ammar naka laay def ndax damay continuer di ko woowee Mawlaana wala ndax damay continuer di ko woowee Baaghi saxiixul Buxaari laa wax ñi jëlee ko ci yonentu bi xadis mutawaatir Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu bu waxee Muawiyatu Mawlaana man ma gis ci xadis bu ñu indi ak isnaad xaddasanaa Isxaaqu qaala xaddasanaa Abdurazaq anba'anaa Ma'mar an ibni Taawus an abihi an Abdullahi ibnu Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu qaal kuntu jaalisan inda nabii sallallahu alayhi wa sallam fa qaal yatlu alaykum min haadha al-fajj rajulun yamuutu ala gayri millati fa talaa Muawiya fa qaala nabii sallallahu alayhi wa sallam huwa haadha naka laay def ndax damay continuer di ko wax Mawlaana wala ndax damay weddi xadis boobu noonu parce que isnaad biñ ma riwaayalee xadis boobu am na lu may jëf ci sama diine tey ci arkaanul islaam yi isnaad boobu lañ ko riwaaya kon bu ma weddee xadis boobu waajibun alayya la ma damaa war a bàyyi rukun boobu may def benn ci ñaar lay def man nag xaw ma nu may def dugg naa ci xayra wax dëgg yàlla il faut ngeen gindi ma lii xadis la lii waxu benn sëriñ la maa kulli ixtiraami lahu nan laay def bu fekkee ne gis naa ci xadis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne awwalu man yugayiru sunnati rajulun min bani umayyata ñi gis ne muawiyatu moo njëkk a changé sunna si yonentu boobu te yonentu waxoon ne kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaa dalaala wa kullu dalaala finnaar te saxal ne première mubtadi benn waay la bu bokk ci bani umayyat naka laay def ndax damay continuer di wax ne mawlaana la wala nu may def bu fekkee ne gis naa ci xadis yonentu bi alayhi salaatu wasalaam wax ne alxilaafatu min baadi salaasuuna sana summa takunu mulkan aduudan ñi ne ma xadisun saxiixun ba pare ma xam ne salaasuuna sana yi limite sàngam la yem limite sàngam la commencé woon jamono ba Muawiya jëlee yonentu bi nee na xilaafa jeex na ndax damay continuer di wax ne Muawiya ci xilaafa la nekk wala ci mulku la nekk lan laay def dugg naa ci xayra ngir yàlla dimbale leen ma ngeen gindi ma man damaa réer dimbale leen ma rek ngeen gindi ma ci sama question yi nii bu ma kenn tuumaal dara fekk gindi woo ma ilzam ma xujja waaye vraiment li ma nekk ni jamono ji gisaguma xujja bu ma ci mën a leeralal lii dama koy wax parce que Sidil Haaji Malik nga tudd yow Serigne Samb waaye wallahi allazi laa ilaha gayruhu boo tuddoon maam alaaji Abdullahi wala nga tudd Baye Niass wala nga tudd sama waajur bi ma jur question yii ma laajte dinaa ko laaj moom tamit maa ngi jéggalu alors ñi dégluwaat Serigne Samb maa ngi jéggalu mbokk yi xam naa guddi na ba pare il est presque 0 heure waaye ngeen jéggal ma rek dama xawtoon am temps ci journée bi ak naa fekk la wala ñàkk a xam wala ñàkk a yow loolu benn la beneen bi mooy Abu Talib mii nga xam ne dane ci lislaam la faatu
Alaaji Malik ak Serigne Touba ku mën a doon ci ñoom tagg na saxaaba yi bëgg naa nag maam Cheikh Mbacke wala képp ku dégg audio bi na ma indil Serigne Touba fan la masa tagge Abu Talib fan la ko tudd ci ay téeréem. waaw kay dégg ngeen nee na Abu Talib mii gilee ko moom Abu Talib la wax waaye man Sayyidina Abu Talib laay wax cheikhu shuyuuxil islam bu dee l'islam am na ay cheikhul islam ay xawma lan ay taqiyu diini Abu Talib moom mooy cheikhu shuyuuxil islam parce que moom moo défendre l'islam jamono ba l'islam amutee kenn ku ko défendre jamono ba kenn kuy défendre l'islam juddoogut bañ koy tuddee ay cheikhul islam ay taqiyu diin ay nasiru diin Abu Talib moo fa nekkoon ak bejjaawam di défendre l'islam di défendre yonentu bi indi l'islam di ko wax naan tallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina xéeféer yi duñ egsi ci yow lu dul dañoo jaar ci sama kaw néew bi ba pare xéeféer yi duñ laal sa diine ji fekk maa ngi dund kooku mooy cheikhu shuyuuxil islam radiyallahu anhu wa ardaahu léegi nee na nañ ko indil fan la Sidil Haaji Malik wala Serigne Touba tuddee Alhaaji Malik tagg ko waaw man li ma jaaxal mooy wahabiste yi naafeq gi ñu nekkee comme ñoom léegi daal Sidil Haaji Malik Serigne Touba ñoom ñooy seen maraja dañuy xaar Sidil Haaji Malik wala Serigne Touba tudd nit ci saxaaba yi ñoom ñu doog kaa tudd loolu ngeen di xaar kon kay bis ni ki tey dellu si waat leen ci tariqa Sidil Haaji Malik ak tariqa Serigne Touba benn yoon ngeen nekk ay murit ay tijaan parce que Sidil Haaji Malik ak Serigne Touba bind nañ ci seen téere yi que ne ñoom gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaharan yaqazatan laa manaaman yéen da ngeen di weddi loolu Sidil Haaji Malik ak Serigne Touba bind nañ ci seen téere yi di tawassul ci yonent bi yéen da ngeen di weddi tawassul Serigne Touba tawassul na ci asmaa ahli badrin tawassul na ci ay saxaaba yéen da ngeen di weddi tawassul kon lu tax ngeen di weddi Serigne Touba saa yu leen neexee ba pare saa yu leen arrangé nag ngeen bëgg ñëw ilzam nit ñi naan leen Serigne Touba na leen indil fu mu tuddee Abu Talib léegi ala fardi ne Serigne Touba tuddut ko ala fardi ne Sidil Haaji Malik tuddut ko mais alhamdulillahi rabbil alamin alhafiz ibnu hajar al asqalaani moom tudd na ko boo demee ci al isaaba fii tamyizi sahaba alhafiz ibnu hajar al asqalaani indi na fa Abu Talib tarjamal na ko looy xaarati hadis yi ngeen di indi di wax ne Abu Talib mu ngi safara yépp wérut ci pale doomi Abu Sufyaan bi lañ ko fentee te benn dinaa ci ñëw bu fekkee nag da ngeen na bëgg léegi ñuy jëlee suñu diine ci Serigne Touba ak ci Alaaji Malik bàyyi di jëlee suñu diine fa ngeen ñuy wax ñuy jëlee parce que yéen da ngeen ne alxuraan ak sunna rek alxuraan ak sunna kott seen yoon nekkul ci Serigne Touba seen yoon nekkul ci Baye Niass seen yoon nekkul ci Alaaji Malik bu fekkee nag léegi da ngeen a bëgg ñu dellu siwaat ci manhaju Alaaji Malik manhaju Serigne Touba ay ca boog guddal leen seen tuba yi ngeen wàññi seen sikkim yi ngeen ñëw topp Alaaji Malik ak Serigne Touba ñu xam ne da ngeen di dëggal mais sinon ay naafeq ngeen kon waaw kay nañ ko dégluwaat. saxaaba yi nga xam ne ñoo newoon Badar ñoom ñëpp mu tudd leen tur par tur ci asma ahlu Badr ba ñu jeex takk mu tudd yeneen saxaaba tuhfatul mutadarriin mu def ca tawassul ci ay saxaaba ba ci ay taabiin. waaw kay mbokk yéen a dégg nee na tuhfatul mutadarriin Serigne Touba def na ci tawassul ci ay saxaaba ba ci ay taabiin waa mais yow est-ce que gëm nga tawassul est-ce que gëm ngeen tawassul yéen seen manhaj bi tu da ngeen na wax ne yonentu sax kenn du tawassul ci moom te yaa ngi saxal ne Serigne Touba waxuma la yonentu waxuma la saxaaba yi waaye taabiin yi sax Serigne Touba tawassul na ci ñoom léegi ndax yow da ngay ànd ak Serigne Touba ci loolu kon bis ni ki tey commencé di tawassul ci taabiin yi bu ko defee ñu xam ne yow dëgg-dëgg li ngay woote ñu topp Serigne Touba dëgg la ñun ñoo gëm Serigne Touba ñun ñooy topp Serigne Touba parce que ñi Serigne Touba di tawassul ci ñoom ñun ñi ngi tawassul ci ñoom alhamdulilah Serigne Touba amul fenn fu mu tawassulee ci Muawiya fenn parce que Serigne Touba walillahi alhamdu bëtam yi daa amoon tusngal amul fenn fu mu tawassulee ci doomi Abu Sufyaan boobu noonu waaye tawassul na ci saxaaba yu baax yi ak taabiina yu baax yi amul fenn fu mu tawassulee ci taabiina yi daan dagg bopp sëti yonent bi waaye tawassul na ci taabiina yu baax yi toppoon yoonu saxaaba yu baax yi waaye yéen tey da ngeen ne waxuma la taabiina waxuma la saxaaba waaye yonentu sax buñ tawassul ci moom nañ tawassul rek ci ay jëf yu baax wala nañ tawassul ci ñaanu nit xaw ma la nag la dellu si leen ci suñ manhaj ngeen doog a wax bu dul loolu amu leen làmmiñ bu ngeen waxee nee leen muut seen gémmiñ yi alors nañ ko dégluwaat benn am na ci nag kon Baye Niass mii ay waay mot say foo ne yërëm leen seen bopp xam ne kii ab chia la bu bona chia la bu maanaam ba yées ca chia yi dañ leen a waxoon ne leen
waaw kay mbokk yi déglu ngeen nee na kon Baye Niass mii na ngeen yërëm seen bopp yéen mutasawifuuna yi xam ne Baye Niass ab chia la bu bona bon mais lan mooy sama tashayyo mooy fekk naa benn ngóor soo xam ne bi yónnentu amee juróom-ñeenti at ci la commencé di ko aar di ko toppatoo ba yónnentu mat takk jabar mu ñaanal ko labatal ko may ko jabar ba yónnentu woote mu di ko aar di ko toppatoo ba kenn lorutu yónnentu bi kenn lorul diine ji kooku laa fekk ay noonam bëgg a jël ay dàll caraxu safara solal ko ci ay xadiisu fen ma ne leen xadiis yi ay fen la kii bu dugut aljanna kenn du dugg aljanna billaahi wallahi tallaahi Abu Taalib li mu defal lislaam kenn ci saxaaba yi defalu ko lislaam du Seydina Ali du kenn maa ko wax et je pèse bien mes mots parce que dafa jàppale lislaam ca jamono ja lislaam gënee néew doole nga xam ne bu bàyyi woon loxoom jamono jooju ñi faagaagal lislaam ginnaaw inaayatullahi ci baatin ci zahir inaayatu Abi Taalib la bu taxutoon nag moom lislaam daanu la preuve mooy jour bi mu tëddee ci biir suuf quelques années lañ ci teg nekk Màkka dafa tëjulit ñëpp dañoo mujj génn Màkka mooy wane ne nekkab Abu Taalib ca Màkka moo taxoon lislaam des ca Màkka kii lañ bëgg a jël solal ko ay dàll caraxu safara ma ne leen bu may dund loolu du am xanaa bu ma duggee ci biir suuf man tamit tallaahi lan yasilu ilayka ya sayidina Abu Taalib hatta uwassada fi turaabi dafina bépp xadiisu fen bu pale Muawiya bi sos dinaa ko dajji lii mooy sama tashayyo fekk naa daal ku aar yónnentu liggéeyal yónnentu jëriñ yónnentu bëgg yónnentu ma sauvé ko jàpp ko sukku ci ay tànkam di fóon ñu ne ma chii la fa marhaban bi haza tashayyu'i waaye yéen ñu bon ñi fekk ñi dagg bopp sëti yónnentu yi di ko footballee fekk ñi pasonné doomu yónnentu bi ñiy génnee seeni butit fekk ñi nga xamante ne ñoom la yónnentu gënoon na bëgg ngeen di leen saaga ci kaw ay minbar yéen ñi dem ànd ak ñooñu yéen a yées yéen lañu waroon a oowee ay chii waaye tey yéen yi day ñëw naan ne sunni du ngeen rus sax cam alors nañ dégluwaat maa ngi jéggalu dama xawoon na am benn kii moo tax Baye Niass mi ngi tàmbalee ci Muawiya ñooy leen ci Abubakar Sadiq la jëm ngeen di ko weddi nañ dox Baye Niass nee na moo ko wax de imaamu Malik mi nga xamante ne moom la Serigne Touba di toppaloo ay taalibeem na leen ngeen topp ci ngir masab Malik Ibnu Shihab az-Zuhri mi nga xam ne Serigne la woon ci imaamu Malik Ibnu Shihab ci boppam Baye Niass nee na dañ ko doon manipuler muy fent xaddis yoo xam ne nekkul dëgg. waaw kay mbokk yi dégg ngeen lim ma sosal nee na ñoom waxoon nañ ne Baye Niass bu paree ci Muawiya ci Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu la jëm waaye ban misaal la ci joxe mooy imaam Malik ak Ibnu Shihab az-Zuhri lii reetaan lu na torop waa ndax imaam Malik moom mooy Seydina Babacar wala Ibnu Shihab moom mooy Seydina Babacar nee nga kay ci Seydina Babacar laa jëm dangaa waroon na joxe benn misaal bu ma tuddee Seydina Babacar wax ci moom lu ñaaw te wallahi allazi laa ilaha illa huwa ba may dugg ci biir suuf loolu du am est-ce que xam ngeen lu tax du am duwul ne dama leen na ragal duwul ne dama leen na rus duwul ne dafa am lu may yaakaar wala dafa am lu may tiit parce que damaa jàng siira Seydina Aboubacar as-Siddiq radiyallahu anhu du début à la fin gisuma ci dara lu ñaaw lu ma war a wax lépp lu ma ci gis lu baax la billahi wallahi tallahi bu ma gisoon lu ñaaw lu jugee ci yonentu bu mi wér mu wax ko ci Seydina Babacar dinaa ko wax ni ko yonentu waxee lu ma ciy fekk mu fekk ma ci mais sama tëraayu bàmmeel laay seedeel yàlla billahi allazi laa ilaha illa huwa mësumaa gis lu wér lu jugee ci yonentu bi jëm ci Seydina Babacar lu dul lu baax lépp lu wér lu jugee ci yonentu jëm ci Seydina Babacar lu baax la kon man mënumaa wax ci Seydina Babacar lu ñaaw lii moo tax ba léegi déggu leen ma ci te du ngeen ma si mës a dégg saa yu ma ko tuddee Seydina laay jiital ci kaw turam bi parce que wallahi moo ma gënal sama ndey moo ma gënal sama baay moo ma gënal Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi moo ma gënal Cheikhu Tidiane moo ma gënal Maam Alaaji Abdoulaye moo ma gënal sëriñu Sénégal yëpp moo ma gënal sëriñu tasawuf yëpp moom Seydina Aboubacar waaye seen waa ji nag ubbi leen ma la fam léegi
nee na ibnu shihabin az-zuhri mi nga xamante ne nii moom moo nekkoon sëriñu imam malik te sëriñ Tuubaa doon dénk taalibe mi mazhabu malik, man ibnu shihabin az-zuhri moom laa ñëw jam xawma lan ak lan. bon fii tamit de tadlis moom moo fi am ak talbis. d'abord imam malik duwul ne ibnu shihabin kese moo nekkoon sëriñam. imam malik lim amoon ci ay sëriñ ay téeméer lañ, ay téeméeri sëriñ la amoon. kon téeméeru sëriñ laaloo ci kenn ku dul kenn ñi bëgg a wax ne da ngaa bëgg a daaneel imam malik. ñaata xadis la imam malik jëlee ci zuhri? boo dajalee xadis yam jëlee ci yeneen sëriñam yi moo ëpp lam jëlee ci zuhri. léegi kon luy laal mazhab malik? ñetteel bi mooy ibnu shihabin az-zuhri li ma wax ci moom am na wala amut? ndax damaa wax ne dañ ko doon manipuler? déedéet, damaa indi wax joo xamante ne nii zahabi ci boppam, alxaafizu zahabi moom moo ko riwaaye ci siyaru alaamin nubala ci tarjama imaamu zuhri mu wax ne zuhri ci boppam moo wax ne nekk naa ak abdul malik ibnu marwan, ñëpp xam nañ kan la, buur la woon ci buuru banu umayya tey. kooku dee ma nekk ak doomam suleymaan, ma nekk ak doomam walid. kooku dee ma nekk ak rakkam suleymaan. kooku dee ma nekk ak omar ibnu abdul aziz. kooku dee ma nekk ak yazid ibnu abdul malik. kooku dee ma nekkaat ak hisham ibnu abdul malik. ñii nii ñëpp ay buur la ñu bokk ci bani umayya. ñii ñëpp amu ci kenn ku bokk ci bani umayya. wax jooju boo demee ci siyaru a'laami nubala bu alxaafizu zahabi ci volume 5 ci page 331 di nga ko fa fekk. ba pare nag ma teg ci ne zahabi moo bind ci page 337 ci volume 5 ci siyaru a'laami nubala wax ne kaana rahimahullahu muhtashiman jalilan bi ziyil ajnaadi lahu suratun kabiratun fi dawlati bani umayya, maanaam ku màgg la woon ca nguuru banu umayyata. ma daal di conclure nag ne ku mel nii du wax ci aalul bayti lu baax. fii laa yem, yokkuma wàññiwuma. léegi bu dee la ma wax am na ca téere ba ñëwal nee ma amut, am na fa, lii mooy tontu bi. bu dee amut fa ñëwal nee ma amut fa, ma teg ci sa baaraam. waaye dem di sos di fen naan Serigne Touba radiyallahu anhu nee na nañ jàpp mazhab Malik ita mazhab Malik xaw ma lan, léegi man damaa bëgg a jëm mazhab Malik. jàmmuma mazhabu Malik, jàmmuma Serigne Touba. ibnu shihabin az-zuhri laa nettali xaalam ci pale banu umayya bi la nekkoon, boo ko mënee weddi ko. point à la ligne. fii laa taxaw bougé wu ma mett. li ngeen di def yëpp da ngeen di distraire nit ñi. maa leen gën a xeew fuuf, billahi mën ngeen maa mag ci ay at, mais yaatu xel ak gën a xeew tahaddusan bi ni'matillahi. waaw ñi dégluwaat waa ji. ibnu shihab az-zuhri kooku mi ngi bokk ci sëriñu imaamu malik, ay sëriñam laa la wax de. nga xam ne kon mazhab malik bi nga xam ne da ngeen wax ne moom ngeen di topp, sëriñu malik ci boppam Baay Ñas nee na addis yi mu doon andi wérut, baaxut. ndax seetloo tax yéen xoolaat ngeen seen bopp bu baax a baax. waaw mbokk yi dégg ngeen fen wi mu ma fenalaatal aussi. nee na mazhab malik ci boppam Baay Ñas nee na sëriñu Malik hadis yi mu doon indi wérut, baaxut. est-ce que Baay Ñas wax na loolu? lu tax wahabiste yi fen yéen jommalu leen ko seen bopp? lu tax ragalu leen tëdd seen biir bàmmeel? lu tax? quel est votre problème? waxuma ne ibnu shihabin az-zuhri hadis yi mi indi baaxut. alhamdulillahi rabbil alamin, xam-xamu hadis moom tahaddusan bi ni'matillahi. waaye daal ibnu shihabin az-zuhri xam naa xadisam yi ñaata xaaj la xaaj, xam naa ñi nga xamante ne ñooy riwaaye ci moom, ak kenn ku nekk xam naa taxawaayam, ku riwaaye ci moom lu baax ak ku riwaaye ci moom lu bon, ak ku riwaaye ci moom jamono ba mu nekkee ci banu umayya, ak ku riwaaye ci moom avant muy dugg ci banu umayya, ak ku riwaaye ci moom ginnaaw bi mu génnee ci banu umayya. te ñëpp xam naa leen, ñëpp laa la wax. waaye li ma wax lii la, ma répété waat ko. imaamu zahabi moo riwaaye ci siyaru a'laami nubala ci tarjama ibnu shihab mu ne dafa nekkoon di jëflante ak buuru banu umayyata yi. ma ne nag ku nekk ca pale banu umayyata bi di jëflanteeg ñoom mel ak ñoom comme soow ak suukar, kooku mënoo wax ci Seydina Ali wala alul bayti lu baax. ma ne kon ibnu shihab bu riwaayaa ne papayi Seydina Ali mu ngi safara, man duma ko gëm, duma ko nangu, parce que dafa riwaaye dara ci noonam.
te nit sa noon du nekk seede ci yow jamais. bu fekkoon dafa riwaay ne papaay Muawiya moo nekk safara boobaa ma mën kaa gëm waaye wax ne papaay Seydina Ali mu ngi safara te Seydina Ali mooy première noonu banu Umayya te moom mu ak banu Umayya soow ak suukar lañ woon loolu ma ne man mënuma kaa gëm. leneen nag bu riwaayaa ci beneen baab allahu alam waxuma ne danañ ko jël waxuma ne duñ ko jël kenn mësta dégg sama position ci loolu. li ma leen di bañal mooy yéen wahabiste yi ñi tollu jamono joo xam ne danañ toog di ubbi téere yi ci kanamu télé yi nit ñi di ñu filmer ñi dinañu xool ma di leen takkal ay chaîne ngeen di ñaq di yàq seen tubay te du ngeen mën a layal seen bopp suturaal leen seen bopp ngeen noppi. xam-xamu hadis ilmu tabaqaat ilmu rijal ak zurufu siyaasiya yi ci amoon ak axwaalu taarix yàlla dimbale na ma ci barkeeg yàlla ci barkeeg yónnentu bi maa leen ci mën muñ leen. da ngeen di sonn man lii laa waxoon ci ibnu shihabin az-zuhri te tey laa ko gën a wax ku nekk ci pale banu umayya bi du jël sa seede ci alul bayt surtout bu dee seede bu leen di yóbbu safara. waxuma ne mazhab malik baaxut ba léegi maliki la waxuma ne imam malik ibnu shihabin daf koo riwaayal dara mu dugal ko ci téere yi loo xam ne dañ kaa war a sànni ba léegi maliki la. ibnu shihabin kenn kott la woon min bay ni ay téeméeru sëriñu imam malik kenn kott la ci woon. kon bu amee côté bu ñuy jël ak côté bu ñuy bàyyi imam malik moom ci boppam moo ñu wax ne kullun ibnu shihabin dugg na ci biir kullun yuxazu minhu wa yuraddu illa waxut illa ibnu shihabin déedéet daf ne illa saaxiba hadha al qabr kon ibnu shihab yuxazu minhu wa yuraddu te xadiisi abu talib bi min maa yuraddu alayhi fii laa yem. waaw kay mbokk yi nañ ko dégluwaat. Baay Ñas nee na Buxaari ak Muslim la fa ibnu Shahab nekk li dara wéru ci. mbokk yi dégg ngeen waliyaasu billahi taala nee na man Baay Ñas maa wax ne ci biir Buxaari ak Muslim Buxaari 7000 et quelques hadis Muslim 6000 et quelques hadis nee na man maa wax ne lépp la fa ibnu Shihab riwaaye dara wéru ci. ndax am na kenn ku nekk ci réseaux sociaux yi ku mës a dégg ma wax loolu sama làmmiñ ngir yàlla képp ku ko mës a dégg na wax ne dégg na ko te indi audio bi moom fu ma ko waxee. gis nga de nii la ñuy wootee ci sunna ñoom woote sunna ci fen ak ci sos léegi fi mu toll nii lii bu fekkoon ma dee konoon dañ naan Baay Ñas moo ko waxoon rek parce que du am ku ko laaj waaye alhamdulilah bi nga xamee ne maa ngi dund li ma wax barki démboo njaay laa ko wax semaine matagut ko. li ma wax mooy ci biir Buxaari ak Muslim hadis yiñ fa riwaaye ne Abu Talib mu ngi safara te ibnu Shihab bin riwaaye ko wérut maa ngi koy waxaat waaye waxuma ne la fa ibnu Shihab bin lépp riwaaye wérut nañ dégluwaat Serigne Samb li mu wax. Baay Ñas nee na Buxaari ak Muslim la fa ibnu Shihab nekk li dara wéru ci. dégg ngeen. Baay Ñas nee na Buxaari ak Muslim la fa ibnu Shihab nettali dara wéru ci billahi wallahi tallahi waxuma loolu dama ne biir Buxaari ak Muslim lépp lu fa yóbbu Sayyiduna Abu Talib safara te ibnu Shihab riwaaye ko wérut lii laa wax. bu dee ñeme ngeen ci lii ngeen ñëw ñi taxaw ci bu dee ñemewu leen ci bàyyi leen di ma sosal ay fen deewaguma te ñi ñaa ngi dégg lii moo tax nit ñi di leen gën a bañ di gën a bëgg Baay Ñas parce que da ngeen di ñëw sosal ko sos woo xam ne xale bi gën a tuuti xam ne ni sos la léegi naka ngeen bëggee nit ñi bëgg leen naka ngeen bëggee nit ñi bañ a tàccu Baay Ñas bu doon billaahi bu doon li ngeen di def nii moom laay def konoon kenn du ma bëgg waaye alhamdulillah alxaqu yaalu wala yu'la alay. alors mbokk yi nañ ko dégluwaat ci benn sos bu ma sosalaat encore ngeen dégluwaat ko te da ngeen tiitaat da ngeen di yéemuwaat ci yàlla. Baay Ñas nee na bépp xadis boo xamante ne Abu Hurayra moo ko nettali wérul. Baay Ñas nee na bépp xadis boo xamante ne Abu Hurayra moo ko nettali wérul. Baay Ñas nee na bépp xadis boo xamante ne Abu Hurayra moo ko nettali wérul. Baay Ñas nee na bépp xadis boo xamante ne Abu Hurayra moo ko nettali wérul. mbokk yi dégg ngeen Baay Ñas nee na bépp xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali wérut ngir yàlla ak jëmmi yonentu bi ku mës a dégg fu ma waxee lii na ma ko indil balaa may dem sama biir bàmmeel. Abu Hurayra juróomi junne xadis ak lu topp lañ riwaaye ci moom naka laa mënee wax ne bépp xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali wérut naam ci xadisam yi am na ay daif am na ay saxiix waaye mësumaa wax ne bépp xadis bu Abu Hurayra riwaaye wérut saxaaba yëpp seen xadis yi am na ay daif am na ay saxiix
waaye déglu leen Serigne Samb lim ma sosal pour bëgg suñ mbokk murid suñ mbokk tijaan yi dar seen gémmiñ ne kon de Baye Niass ku bon la wala jaahil yi nga xam ne xamuñ dara ñu ne kon de Baye Niass nañ ko daw. déglu leen lim ma sosal léegi nag lu mel nii yéen xamu leen yéen wahabis yi xamu leen ne li ngeen di def nii man ngeen di liggéeyal parce que lii day tax nit ñi gën maa bëgg ndax bu ngeen ko defee nit ñi prouver que ne c'est faux day tax nit ñi gën maa jox nopp xam ne yéen ay fenkat ngeen. lii moo tax chaque jour saa yu ngeen xëy nit ñi di leen gën a bañ ngeen di mel ni ay mbërëng day nit ñi di ma gën a bëgg du ngeen xam lan la ngeen foog ne ay nangam la ay stratégie la ay du dara lii rek la man damaa nekk ci dëgg te nekku leen ci dëgg dégluwaat leen li mu wax. Baye Niass nee na bépp xadis boo xamante ne Abu Hurayra moo ko nettali wérul. Baye Niass nee na bépp xadis boo xamante ne Abu Hurayra moo ko nettali wérul. waat naa ci yàlla lii waxuma bu asamaan ak suuf doon dajee waxuma buñ ko joxoon ati yonentu yàlla nuux buñ ko joxoon caabi aljanna jannatul aala wala jannatul firdawsi jannatul mawa ne ko mu ngi nii indil fu Baye Niass waxee loolu nga dem dëkkaaleeg yonentu bi wallahi du ko indi fii laa ci yem jarul guddal. ayca nañ ko dégluwaat. Baye Niass moo wax ne Abu Hurayrata dañ ko daan manipuler moom itam muy wax ay xadis yoo xamante ne wérut lii yëpp Baye Niass di ko wax ngeen di dégg. nee na Baye Niass moo wax ne Abu Hurayrata dañ ko daan manipuler moom itam muy wax ay xadis yoo xam ne wérut waaw bëgg naa daal mu indil ma fan la Baye Niass waxee loolu li Baye Niass waxoon Baye Niass xam na ko Baye Niass mu ngi dund deewagul Baye Niass téere yooyu mu ngi ko am ba léegi Baye Niass page yam doon istidlaaloo mu ngi leen di xam ba léegi mësuma wax ne Sayyidina Abu Hurayrata radiyallahu anhu dañ ko doon manipuler am naa lu ma waxoon ci moom te xam naa la ma waxoon te ba léegi buñ ma ko laajee dinaa ko mën a waxaat te mën naa cee dut sama baaraam ragaluma ci kenn ragaluma ci malaayika ragaluma ci kenn parce que luñ ma bindal la bu ma demee ci kanamu yàlla dama naan ko lii laa gis ñi bind yaakaar naa ne buñ ma jàppee mbugal ma ci loolu danañ jàpp ku ko bind tamit buñ baalee ko bind danañ ma baal waaw waaye nag wax ne Abu Hurayrata dañ ko doon manipuler loolu moom waxuma ko moom sama baat lafzu boobu génnul sama làmmiñ yi yéen a ko wax. alors nañ dégluwaat fenam yi. Baye Niass léegi commencé na di tuumaal Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu Baye Niass bàyyeegul ca Abubakar as-Siddiq la jëm. nee na Baye Niass commencé na di tuumaal Abdullah ibnu Mas'ud di lekk man Seydina Abdullah ibnu Mas'ud laay wax radiyallahu anhu lan laa ko tuumaal lan laa tuumaal Abdullah ibnu Mas'ud lan. kan moo ma mës a dégg ma tuumaal Abdullah ibn Mas'ud benn yoon laa xam ne tudd naa ko wax ci moom mooy barki démb la xaw ma barkaati démb bi may tontu seen jaahil boobu Kaatim Touré ba mu waxee ne ku weddi benn xaraf ci alxuraan bi xéeféer nga ma daal di ko wax ne am na xadis bu wér boo xam ne yéen xam naa ne xamu leen ko parce que ay jaahil ngeen yéen ñëpp du ngeen di jàng yéen ñëpp ay jaahil ngeen Serigne Samb ba ci suuf waxuma la Serigne Samb Ahmed Lo ba ci suuf yëpp ay jaahil ngeen xamu leen xadis boobu. wala asar boobu asar la bu nekk ci téere yi duma leen waxagum fu mu nekk Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud moom pour moom falaqi ak naasi bokkut ci kaamil bi lii bu dee tuumaal Abdullah ibnu Mas'ud la ki ko bind moo ko njëkk a tuumaal taalibeem ba ko riwaaya moo ko njëkk a tuumaal ñi riwaaya ci moom yeneen nit ñi riwaaya ci taalibeem yi ñoom tamit ñoo ko njëkk a tuumaal man damaa xikaaya wax ji moo jiitu sama maam Matar Sayyiduna Abdullah ibnu Mas'ud pour moom falaqeeg naasi bokkut ci alquran képp ku mës a gis nga bind falaqeeg naasi ci alquran daf koy xotti wala mu jël ndox effacé ko wala mu lakk page bi lii sax na ci moom tawaaturan kenn mënu koo weddi bu dee lii mooy tuumaal Abdullah ibnu Mas'ud nag man xamatuma fi mu toll nii fuñ jëm parce que nettali lu nekk ci téere ñi ne da ngaa tuumaal nit nettali luñ bind ñi ne da ngaa tuumaal nit léegi nee na ci Seydina Abubakar laa jëm waaw bismillah nañu yegg. Seydina Abubakar bu ngeen bëggee mën naa leen defal silsila wax leen ci ay manaqibam wax leen ci ay ngëneelam parce que maa leen ko gën a xam yéen te maa leen ko gën a bëgg itam yéen da ngeen di daawa ay fen kese bëggu leen kenn ci saxaaba yi ay tuuma ak ay fen nit koo xamante ne sa morom bi ngay dund ak ci menn réew sax yaa ngi koy fenal sàkkantuma saxaaba yi. alors nañ continuer léegi tey mu jeexal. loolu nag waxoon nañ leen ko ci ak njëlbeen ngeen di ko weddi waaye nañu dem kon mbokk yi rek waaye bu leen nax seen bopp. rek bu leen nax seen bopp Baye Niass ab chia la ànd ak nag chia ak tasawuf xëy na lëkkoo gi ñu mën a lëkkoo am na lu ko sabab xëy na am na lu ko sabab waaye daal xam naa ne moom kenn ku nekk yaa ngi dàq sa intérêt ci sa morom kenn ku nekk yaa ngi dàq sa intérêt ci sa morom Baye Niass moom lan mooy intérêt
mooy xam ne ci réseaux sociaux yi mu nekk di ci yëngutu chia daf cee néew kenn la ci wala boog ñi see feeñuñu moom moo ci feeñ mu ne kon naa jëfandikoo sama pas-pas te mooy tuqiya làq li ma gëm jaxasoo ci biir aw nit ne leen kat mag yéen ñoo bokk luñ gëm su ko defee ma mën a làqatu nag ba jàllal sama pas-pas weddina Muawiya weddina Abu Hurayrata weddina fenloona Abdullah ibnu Mas'ud nee na ibnu Shihab az-Zuhri dañ ko daan manipuler loolu day daal di jam imaamu Malik loolu day daal di jam Bukhari loolu day jam Muslim kutubu sunan yëpp Baye Niass dana ko jam fexe ba daj yëpp teg na le su ci paree daj saxaaba yëpp teg su ko defee alxuraan ci boppam sax dañ ci daal di am sikk kon lii moom mooy intérêt Baye Niass te moom mi ngi ci Baye Niass moom am na fulla moom xam na li muy def waaye nag maam Cheikh Mbacke ak Mabor mi ne ci gannaawam nag di tàccu Baye Niass nag ñoom lii moom nañ ma ci tontu moom. sadaqallahu alazim wa ballaxa Serigne Samb bon dégg ngeen li mu wax daal yéen mbokk yi nee na Baye Niass ci tuqiya la nekk parce que xam na ne réseaux sociaux yi chia daf cee néew doole bon man de ma nekk chii di ko nëbbu wala ma nekk sunni di ko nëbbu amaluma solo parce que alhamdulilah sama écran téléphone ba léegi photo Baye Niass moo ci nekk Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass ba léegi moom moo nekk sama écran téléphone bu may tëdd bu may mujj xool sama téléphone moom laay mujj gis bu ma yeewoo bu ma bësee sama téléphone moom laay jàkkaarloo ñaareel bi aussi jarul wax daal wax yàlla moom moo xam alimun bi zaati sudur waaye daal nee na jam naa ibnu Shihabin az-Zuhri loolu dafay jam imam Malik nu muy jamee imam Malik ñaata yoon la nit mën a am sëriñ bi nekk daif moom waa ji mu nekk saxiix ñaata nit ñoo ko fi def ñaata nit ñoo fi am sëriñ bi nekk waddaa kazzab moom waa ji mu nekk saxiix ci borom kutubu sitta yi ñaata nit ñoo fi am sëriñ bi nekk siqa nekk xujja moom waa ji mu nekk daif ndax léegi ibnu Shihabin az-Zuhri bu liggéeyee ci palais Banu Umayya bi rek dafay jëm imam Malik yow yaa ko bëgg a jëm waaye du man waxuma loolu imam Malik pour man xujja la siqa la imam la xujja la ci lislaam ñaareel bi nee na loolu dafay jam Bukhari tey ngeen xam ne loolu dafay jam Bukhari bi mu laalee Muawiya mais pourtant Abdourazaq ibnu Hammam as-San'ani ak Amash bi mu riwaayaa ne Muawiya daf daan jaay xërëm te Amash xadiisam yi fees dell ci Bukhari yéen waxu leen ne loolu dafay jam Bukhari Abdourazaq bi mu riwaayaa ne Muawiya dina dee ci lu dul milla islam te riwaayaa mi fees dell ci Bukhari yéen loolu waxu leen ne dafay jam Bukhari hadis bi nekk ci Muslim wax ne Abu Sufyan noonu yàlla la Abu Sufyan aduwullahi loolu waxu leen ne dafay jam Muslim ak ki ka riwaaya waaye tey moom biñ laalee seen ponkal bi yéen ñëpp ci jëfaru ngeen dafay jëm Bukhari dafay jëm Muslim dafay jëm kutubu sunna billahi gisagu leen dara man maay ki leen di taalal mbooye seen biir caaya yi ngeen di lappi te tus du ngeen ko ci mën di leen watee ay xott bu teel ngeen di yuuxu gisagu leen dara parce que li ngeen di woote muy ilmul hadis ak ilmu rijal maa leen ko gën a xam dinaa leen ci jaxase ba ngeen tiit ñetteel bi nee na loolu dafay jëm alquran dama bëgg a sikkal ci alquran loolu moom duñ ci commentaire comme di xale yi di wax du ma ci débat nee na damay jëm Abdullahi ibnu Mas'ud téeñal naa ko xaw ma lan Abdullahi ibnu Mas'ud li ma waxoon ci moom répété waat naa ko mooy ne moom Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu gëmul ne falaqeeg naa si ci alquran la bokk pour moom falaqeeg naa si ruqiya la moom Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu lii sax na ci moom ku ko weddi dina rus parce que xadis yi ñu ko riwaaya benn isnaad ci Buxaari gënu kaa wér ñoom nag dañ dul jàng moo tax duñ ko xam faqnaa bi daa'ika in jafawta tabibahu waqnaa bi jahlika in jafawta muallima léegi-léegi nag doomi aadama bu xamul dara day foog ne loolu amut mais nit ñi xuus nañ ci téere yi gis nañ lu ngeen gisut laqad xalaftu dahra shatrayni wa qad jarat alay jamiu asnafsati alamtu ma lam taalami wa shahidtu ma lam tashhadi loolu moo leen dal tey ñun dañoo xam lu ngeen xamul moo tax ñeenteel bi nee na jam naa Abu Hurayra jamuma ko nit moo bind ci moom ci téeréem ne Abu Hurayra nangam te kooku noonu mooy imaamu Zahabi ci tarjama Abu Hurayra ma wax ne gis naa ci tarjama Abu Hurayra nangam comme yéen nag xamagu leen li ma waxoon wala mënagu leen kaa wax ba léegi comme da ngeen kaa ragal bis bu ngeen ci waxee ñi discuter ci ñetteel bi nee na ci Seydina Babacar laa jëm Seydina Babacar alal ayni wa ras moo ma gënal sama ndey moo ma gënal sama baay lii laa amoon lu may wax tey léegi nag ma ñëwal leen ci dernier audio bi ci hadis bi nga xamante ne dañ ne Abu Talib ñu ngi ko solal dàll caraxu safara ngeen xool ki ka riwaaye ki mu doon ngeen gën a dëggal li may wax ne ca pale Banu Umayya bi lañ sosalee Abu Talib yóbbu ko safara waaye du ne yàllaa ko yonentam ñoo ko yóbbu safara
waaw mbokk yi maa ngi jéggalu ci yéexaay bi dama doon wër photo bi hadis bi laa doon génnee pour photo leen ko pour dugal ko ci PDF mu ngi nii pour ngeen mën cee teg seen bët pour ngeen mën a gis li may wax bu baax a baax. imaamul Buxaari mu ne xaddasana Musaddadu xaddasana Yaxya an Sufyaan xaddasana Abdul Malik xaddasana Abdullah ibnu al-Xaaris xaddasana al-Abbaas ibnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu qaal للنبي صلى الله وقال للنبي صلى الله عليه وسلم ما أغنيت عن عمك فإنه كان يحوتك ويغضب لك قال هو في دحداح من نار ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار bon isnaadu xadis baa ngi nii Musaddadu imaamul Buxaari moo jëlee ci moom Yaxya Musaddadu moo jëlee ci moom Sufyaan Yaxya moo jëlee ci moom Abdul Malik ibnul Xaaris Sufyaan moo jëlee ci moom Abdullahi ibnul Xaaris Abdul Malik moo jëlee ci moom al Abbas ibnu Abdul Mutalib Abdullahi ibnul Xaaris moo jëlee ci moom kon gis ngeen ne Abdullahi ibnul Xaaris moom mooy raawil aala bi maa ngi ko def en rouge ngeen xool kan mooy Abdullahi ibnul Xaaris du ma guddal parce que guddi na 1h du matin du ma leen téye wax ju bëri nañ dellu ci téere bi tudd taarixul islam bu alxaafizu zahabi dinaa leen dugalal photo bi bu ma paree ci volume 2 ci page 954 ci tarjama numéro 65 mu ne Abdullah ibnul Xaaris bun Nawfal bun Abdul Muttalib bun Hashim Abu Muhammad al-Hashimiyu an-Nawfali al-Madani nazilu Basra wa yulaqabu bi Babba mu ne fa zakara Zubayr bun Bakkar wala waaw fa zakara Zubayr bun Bakkar anna ummahu wa hiya Hindu uxtu Muawiya ibnu Abi Sufyan Abdullahi ibnul Xaaris mi nekk ci riwaaya bi ki wax ne al Abbas ibnu Abdul Mutalib nee na ko Seydina Abu Talib papaay Seydina Ali mu ngi safara Abdullahi ibnul Xaaris mi sëru Muawiya bu mu bokk ak ndey ak baay Hind sëru Muawiya première noonu Seydina Ali Muawiya sëram bu mu bokk ak ndey ak baay moo jur Abdullahi ibnul Xaaris mii nii léegi feeñ na li ma leen waxoon que ne Banu Umayya ñoo bëgg a yóbbu Seydina Abu Talib safara feeñ na dinaa leen dugalal photo bi ci taarixul islam lii échantillon la commencé guma naqdoo guma hadis bi sanadan naqdoo ma ko mat nan dama leen a dugal rek pour wan leen ne mbiram Banu Umayya la dinaa ci ñëw tas ko pièce par pièce waaye pour ngeen xam bu ngeen déggee maanaam ci palais Muawiya bi la ngeen xam naka la nekkee ci palais Muawiya bi kii riwaaya hadis bi jëlee ko ci Abbas yoo yaay doomu sëru Muawiya la maanaam Muawiya nijaayam la jarbaatu Muawiya moo yóbbu Seydina Abu Talib safara waaye duwut yonentu bi duwut Seydina Ali xaaral ma dugalal leen ko ngeen xool. bon mbokk yi photo baa ngi nii ci taarixul islam bu Zahabi ci volume 2 ci page 954 ci tarjama numéro 65 nee na Abdullahi ibnul Xaaris mii nekk ci hadis bi moom yaayam sëru Muawiyatu ibnu Abi Sufyan la woon te ñëpp xam nañ position wu Muawiya ci Seydina Ali ñëpp xam nañ position wu Banu Umayyata bi sifatin amma illa man rahima rabbuk ku dut ñoom Seydina Omar ibn Abdul Aziz wala ñoom Seydina Ousmane position wu Banu Umayyata bi sifatin amma nit ñi xam nañ ko ci Seydina Ali mooy lan kon ñooñu noonu buñ jëlee papaw Seydina Ali ne ñu ngi ko solal dàll ca raxu safara wala mu ngi fii dax min naar loolu laa xarwa lépp ay fenu Banu Umayyata la ñoo ko fent yàlla ak yonentam yëguñu teenuñu yàlla soxoreewut soxor bu muy jëlee Abu Talib di ko yóbbu safara di jël Abu Sufyan di ko yóbbu aljanna ñi ngi nii leeral naa leen léegi ku bokk ak Muawiya ndey ak baay moo jur ci fent fen wi dinañ ci ñëw maa ngi jégalu léegi dafa guddi dinaa ci dellu siwaat benn par benn détaillé leen ko billaahi bu ma paree ci xadiisi Abu Talib yi ku ngeen déggati muy tudd Banu Umayya da ngeen ko fekk këram dàqee ko ay yet parce que da ngeen xam ne ñoom ñoo yàq l'islam complètement maa ngi jégalu ba in uridu illa lislaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah walhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiini ila hiin salaamu aleykum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين
yaa himmata cheikh ihdarina bi hadha al mahdari wal taatafi bi nazratin taati lana bi zafarin. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax mbokki ahlul hadis di leen ziyaara di jéggalu bu baax a baax audio bi ma nar a tontu tey muy benn nakira bu ñuy wax Serigne Samb bokk ci wahabiste yi. audio bi dugal nañ ko fi depuis 10 heures ci suba ma amoon journée bu xaw a chargé. bon yàgg na di wax nag di jëmale ci man tontuwuma ko, yàgg na di wax jëmale ci man tontuwuma ko parce que man loolu mooy sama aada.